ñuy gis balaa taw bi di ñëw ñëpp di ñaan nawet bu naat mais léegi gis nañu barki démb Dakar taw bi ñëw rek ñëpp commencé jooy loolu noo ko jàngatee. waaw loolu moom waa Ndakaaru la rek mais soo xoolee ñi nga xam ne ñu ngi ci àll bi yaakaaruñ lenn lu mooy mbay ñooñu sëñ bi taw bi xéwal la ci ñoom te taw xéwal la mos a doon encore ndax yàlla fu muy tuddee développement ci mbay lay gën a insister ndax sécurité alimentaire dëkk bu ko amul sëñ bi développé woo réew mu mel ni Sénégal nga xam ne li ñuy dundee yëpp dañ koy jëggaane kon bu ñu yàlla ji mayee xéwal may ñu suuf may ñu ndox waru ñuy def lenn lu mooy sant sunu borom sant ko gën koy dolli ci la ñu ko doon sante te xam ne taw xéwal la yërmande sunu borom la ndax lekk gi nga xam ne moom la ñuy lekk xam ne lekk mooy importance ci àdduna bi dëkk bu la gën a développé mooy la gën a yomb ak lekk yàlla waxul ne nañ ko fabriquer ci ay usine lekk gi nga xam ne mooy dimbale ay doomu aadama ci suuf si lañ koy bayee ndax fal yansuril insaanu ila taamihi doomu aadama na xool li muy lekk anna sababna al maa sabban summa shaqaqna al arda shaqqan fa ambatna fiha habban wa inaban wa qadban wa zaytunan wa naxlan wa hadaiqa gulban wa fakihatan wa abban mataan lakum wa li an'amikum yemul rek ci li doomu aadama yi dundee mais nee na dundu doomu aadama yi la en même temps dundu jur gi la nga xam ne li doomu aadama yi di dundee ci mbay mi noonu la jur gi di dundee ci li nga xam ne mooy mbay mi te ku ne xam na ne élevage ci développement la bokk kon taw xéwal la mosta doon maanaam mosta doon mbugal surtout réew moo xam ne réew mu mel ni Sénégal nga xam ne li ñu yaakaar li ñu gën a yaakaar mooy mbay li gën a bari ci Sénégal yi amuñu salaire ci mbay la ñu yaakaar kon ñun ñoo parewul ñun parewuñu réew mi tabaxuñu ko assainiruñu dëkk bi ndax Sénégal li ma jaaxal ndakaaru ndoxu ko wër adduna bi yëpp ndakaaru ndoxu ko wër taw warutoon a taxawalu ci tali yi bu fekkoon ne amoon nañ ay borom xam-xam xam nga boo waxee ñu ne def nañ ci 700 milliards yëf yi du xaalis bu ñu amee xaalis def ci xaalis te amuñu bopp amuñu ay xam-xam yu defar dëkk bi buñ ci defoon 50 000 milliards itam heure bu tawee rek problème lay doon kon yëf yi xam-xam la bu fekkee Sénégalais yi jànguñ ba am xam-xam nañ jëli bitum réew duñ def ci ñoom 7000 milliards duñ leen ko jox ñu defar dëkk bi ndakaaru ndoxu ko wër géej ko wër vraiment taw wa yàlla yi warutoon a taw nit ñi duñ am fuñ jaar mais manque de xam-xam ak manque volontaire mooy li ñu jàpp mais taw moom xéwal la mos a doon ci àdduna bi yépp Sénégal bu tawul catastrophe la bu tawul réew mi dañuy xiif bu tawul nit ñi dañuy am problème kon bu yàlla ji yéexee taw dañuy ñaan yàlla def ay istighfar yàlla ji taw bu njëkk dañuy baaw naan gi am na mag ñi dañ daan def baaw naan yónnent bi def na baaw naan ngir yàlla ji taw xéwal la ñàkk taw ci boppam mooy catastrophe kon ñun ñoo parewul yëf yi du ay milliards boo fi defee ay milliards te amoo xam-xam amoo bopp ay nit yoo xam ne ñoo koy def fii nii neex nay defar Ndakaaru neex nay defar bu fekkoon ne dafa nekk dëkk boo xam ne amul géej mais xoolal boo demee Tëngéej Bargny nga dem côté Pikine côté Thiaroye yëpp ndox a wër Ndakaaru yàlla ji warutoon a taw ñun ñuy am problème ndox ana borom xam-xam yi du ay milliards bu ñu amee ay milliards te amuñu ay xam-xam itam problème rek ci la ñuy dëkk chaque année Sénégalais yi Ndakaaru jooy inondation chaque année Ndakaaru jooy ay inondation gouvernement bi dina ci jóg def nañ ci 700 milliards ana 700 milliards yi du question xaalis bu bari xaalis bi buñ ko tuddee encore te defuñ ko ci du sotti wala buñ ko ci defee te amuñu borom xam-xam yoo xam ne mën nañu assainir dëkk bi mais du sotti bu fekkee ne Sénégalais yi jàngaluñ leen nu ñu assainir nañ jëlee bitum réew duñ leen jox 700 milliards te defaruñu dëkk bi loolu moo gën mais taw xéewal la yàlla ji bu tawul catastrophe la parce que baykat yi ci àll bi di Ndakaaru yu yuuxu mais ñoom sant nañ yàlla jaaxle woon nañ ndax yàlla ji toog na gëñ nay taw boo demee ci àll bi jiwoon nañ seen gerte jiw sooni dugub mu ngi commencé woon na lax commencé di wow te loolu catastrophe la kon bu yàlla ji tawaate loolu xéewal la nañu deferu buñ deferu wut it sëñ bi yàlla ji moom day taw yàlla ji moom day taw ñun bu ñu deferu wut it yàlla ji moom day taw coowal Ndakaaru mënta tere yàlla ji taw adduna bi développé na dëkk yu mag yi bu yàlla ji tawee 5 minutes dootoo gis ndox mais ñun bu fekkee deferu wuñu yëf yi dañ koy politiquer def nañ ci nangami milliards def nañ ci nangami milliards te bu tawee mu mel ni defuñ ci dërëm loolu politique la nañ bàyyi coow li bàyyi wax ji te wut ay borom xam-xam yu defar dëkk bi bu ñu ko deful coono rek lay doon mais sëñ bi taw moom aja ji taw xéwal la ñàkk a taw ci boppam mooy catastrophe ndax yàlla nee na li ñuy dundee yëpp
ci mbay bi lay jógee ngooñ mi suñu jur gi lépp ci mbay mi lay jógee kon taw xéewal la nañu ñaan yàlla ji gën a taw ay millimètres yu bari te taw bi jeexagul de taw baa ngi doog a ubbi am na yeneen taw yu ñëw yu gën a foor yi te li may ñaan yàlla na sotteeku na taw na gën a taw ñàkk taw ci bopp mooy catastrophe même bu nit ñi lap ñoo xam mais na yàlla ji taw ndakaaru rek du Sénégal dëkk bu tuuti la ci biir Sénégal boo xoolee Sénégal réew mi yëpp mbay lañ yaakaar kon ndakaaru mu deferuwut wala nit ñi ñëw dëkk ci biiri ndox loolu du tere yàlla ji taw na yàlla ji taw ay millimètres yu bari yeneen taw yu gën a rëy yi passé na gën a ñëw parce que looluy xéwalu Sénégal. suñu réew bi taw bi mooy indi agriculture bi. merci agriculture bi ci taw bi lay jógee Sénégal ñun defuñu ay tiwo amuñu ay roose 3 mois de pluie la 3 mois de pluie yu bëriwul waaw léegi buy taw nit ñi di yokku na yàlla ji gën a taw yu bari ay millimètres yu bari na taw na kër yi lab mag ñi dañ daan wax ci àll bi ne ndox lu mu yàq defaraat ko boo demee ci àll bi su yàlla ji taw seen kër yi daanu du am problème bu nawet bi passé ay kër yu bees la ñuy gën a tabaxaat kon na yàlla ji taw même kër yi nit ñi bu ñuy lab bu ci yoonu yàlla nekk na taw nit ñi defaruwut dem ci place ndox mi nga tabax fa sa kër wala ñu tabax dëkk bi def ci 700 milliards te assiniruñ ko amuñ ay borom xam-xam yu defar dëkk bi du tere yàlla ji taw ñun ñoo defaruwut na yàlla ji taw ay millimètres yu bari na kër yi lab bu ci yoonu yàlla nekk parce que Ndakaaru dëkk bu tuuti la ci Sénégal na yàlla ji taw su ko defee loolu mooy li ci nekk waxoon naa la léegi benn aaya boo xam ne yàlla ne na li ngeen di dundee yépp ci taw bi lay jógee ana sabab nal ma a sabban déggaloo ko man yàlla ma sotti taw bi muy sararari su ma shaqaqnal arda shaqqan ma xotti suuf si def ci ay jiwu su ko defee jiwu woowu bu génnee su ma shaqaqnal arda shaqqan fa ambatna fiha habban ma dal di ci saxal ay dugub habban wa inaban ay raisin habban wa inaban wa qadban wa zaytunan wa naxlan wa hadaiqa xulban wa fakihatan wa abban mataan lakum wa li an'amikum déggaloo ko ay raisin ay lépp ñun ñoo parewul mais yàlla ji moom bu fekkee ne jox nañu ndox li ñuy bay sax tuuti na Sénégal gerte la ñuy bay ak dugub xoolal li yàlla tudd inaban wa qadban wa zaytunan wa naxlan wa hadaiqa xulban wa fakihatan wa abban loolu yëpp mu ne mataan lakum wa li an'amikum def naa ko xéewal yéen ak seen i jur waaw yàlla ji taw muy xéewal jox ñu xéewal ñun ñuy yoxu pour lan ñun ñoo parewul liggéeyuñu yëf yi du politique yëf yi du yooxu du ay milliards bu ñu fi defee ay milliards te amuñu ay bopp amuñu ay tête yu assainir Ndakaaru chaque année bu tawee itam nii rek lay demee kon nañu deferu te bàyyi yàlla ji mu taw yàlla du la defal xéewal nga di ko xarab alhamdulilahi rabbi na ñëpp sant yàlla pour yàlla ji gën a taw loolu rek mooy xéewal Adja merci